Bonjour à vous tous, chers internautes. Soyez encore une fois les bienvenus à cet arbre à palabres où nous allons une fois de plus vous entretenir d'un sujet, j'allais dire d'actualité au moment où nous faisons cet enregistrement. De quoi s'agit-il exactement? C'est ce que nous allons voir très vite. Alors, un document a été préparé par la Commission nationale de pastoral liturgique du Sénégal et il nous a semblé bon de faire une présentation dans une des langues nationales au Sénégal, à savoir le Wolof, pour donner beaucoup plus de chance à un public beaucoup plus vaste qui ne maîtrise pas le français de pouvoir profiter du contenu d'un si riche document. Alors, nous allons volontiers afficher un texte en français et le commentaire, ou plutôt la traduction, sera donc faite en Wolof. Et ceci aura l'avantage de permettre à ceux qui ne comprennent pas le Wolof de pouvoir nous suivre, mais aussi, justement, les non-francophones auront la chance de pouvoir suivre cet enseignement. li ma jot a wax ni gannaaw ba ma leen nuyoo ku nekk ci rom ak santam dama leen a indil tey waxtaan ju am solo ci téere boo xamante ne biñ koy liggéey nañ ko liggéey bu rafet bu mucc ayib waaye nag ci nasaraan la nekk xam ngeen ma léegi ci li nga xamante ne bëgg naa waaye la soxal na ma li ñuy def ci jàngu bi ñu fexe ba ñi déggul nasaraan mën cee jot loolu moo waral waxtaanu tey bi ci lan la jëm téere buy wone loo xamante ne ci mees bi la jëm téere boobu ci nasaraan mu ngi tudd Vade Mecum bu ci kanamee dinaa leen wax baat yooyu lu ñu tekki ci sunu làkk yi nañu jëkk xool téere bi fan la jóge fan la aw ba ñu yëg si jamono ji ñu nekk ni ñu mën koo génne maanaam ay jaar-jaaram mën nañoo dem ba ci 2015 boo demee 2015 sunu kilifa gu mag ku ñu wax monseigneur Jean-Pierre Bassène moo nekk monseigneur Kolda moom mi jiite kuréel gi ñu dénk lu jëm ci li ñu naan liturgie ni ñuy tàggase sunu borom ni ñu koy jaamoo loolu yëpp xalaat yi ñu ciy def monseigneur boobu moo ko jiite ci 2015 la gën a xalaat ne war nañoo tëgg téere buy tënk li ñuy def ci mes bu ko defee foo dem ci Sénégal mu wóor la na ne lii la ñu fay jànge mes loolu 2015 la woon bi ñu demee ba ci 28 novembre 2021 wopp bi nga xamante ne dafa la jëloon àddina si sëpp muy naa ñu koy naa Covid eh bien boobu yegg seegul mën nañoo wax sax ne waaw ndaxte li may wax ne 28 novembre 2021 ci la téere bi ñu naan missel romain bu bees bi maanaam lépp li nekk ci mees ak niñ koy jànge ak ni ñu toppante loolu moom ci 28 novembre 2021 la génn donc le nouveau missel romain bi ñu egsee ci 2 mars 2020 nag fii laa leen bëggoon a wax kañ la Covid dugg ci Sénégal ci la fës Sénégal ba mu ñëwee yéen a ngi fàttaliku yëf yu bare dañ leen a ajoon looloo tax liggéey ba bañ doon def
ci téere boobu monseigneur Jean-Pierre Bassène newoon nañ ci xalaat dañoo dal di ajji liggéey bi yépp ndeysaan nu sant suñu borom feebar bi jóge na fi léegi nag ñu jëlaat seeni ndaje dinaa leen wax ñan ñoo doon daje waaye ci atum 2025 bi nu nekk nii ci la téere bi génn 2025 ñan ñoo liggéey ci téere bi amoon na ay labbe yoo xamante ne li ñuy wax monsieur labbe ay labbe yoo xamante ne ñu ngi sukkandiku ñu ngi kii seen kilifa mooy monseigneur benn monseigneur le prêtre diocésain monseigneur bi ci diocèse looloo tax labbe yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci archidiocèse Ndakaaru wala ci Kolda ñoom so ki leen yilif mooy monseigneur goxaan ba donc labbe yi waaye du woon labbe yooyu kese rek diocésain yi amoon na aussi labbe yoo xamante ne ñi ñuy wax mon père ma fàttali leen mon père ak abbé benn la lii de di latin lii ñu jële ko ci hébreu waaye nag ñooñu benn supérieur général mooy seen kilifa bu ñu nekkee ci diocèse nag dañuy déglu seen kilifa bopp seen supérieur général ak monseigneur bi nga xamante ne ci goxaanam la nekk amoon na itam ay ñeneen nit ñu ñuy wax ay personnes consacrées ñoo xamante ne dañoo jéebal seen bopp suñu borom te du ci jeetaayu labbe wala sœur ñu mel ni am na fii Sénégal ndaxte boo demee Cap des Biches ña fa nekk duñ leen wax ma sœur duñ leen wax bon labbe ba fa nekk fal nañ ko waaye nag ñeneen ñi ce sont des personnes consacrées fi ma nekk nii sax am nañu Sénégal weneen xosu personne consacrée mooy ñi nuy naa les focolari ñooñu ñoom ba ñuy juddu Rome moo wax ne ànd na ci d'accord na ci donc personne consacrée ñooñu focolari ñu ngi nekk ci suma xam-xam ci li ma jot a xam ñu ngi nekk léegi ci Tol Diaz ci Kër Mbay Fall ci église Sainte Marie Madeleine de Mbao gannaaw ba ñu gisee ak monseigneur bi ca jamono jooja donc monseigneur Benjamin Ndiaye te fi mu nekk nii li ñuy liggéey ci jàng bi tax na ba monseigneur yi ànd ci lu weesu loolu amoon na aussi ñeneen nit ñoo xamante ne ay borom njaboot lañu ñi ñuy wax ay fidèle laïque ñooñu xam ngeen ne seen mandarga wala seen cër moo di dund seen mission yónn bi leen sunu borom yónn ci àdduna si ñu di ko dund ci fi ñu nekk ci seen liggéeyukaay ci seen biir njaboot ci fa ñuy defee sport noonu ce sont les fidèles laïcs ñooñu ñëpp bokk amoon na ci ñu leen représenté woon ci ndaje yi ñu daan def pour mën a génne vade mecum bi jëm ci mees bi ma faram fàcceel leen nag baat bi li mu tekki xaarefu ate fa ɗum baat bi latin la latin vade mecum boo ko indee ci français mën nañu wax ne viens avec moi moo nekk ci wolof kaay nu ànd dox bu dee ci séeréer gar i yoon téere bi donc lii la tekki loo xamante ne day ànd ak yow ngir won la ni nga war a doxale ci mbirum mees bu dee vade mecum mees la lii tax na ñu mën a wax lu jëm ci li ko tax a jóg objectif li ko tax a jóg geta waada yaa ngi na ngay dégg benn bi mooy fexe ba ànd te topp li nga xamante ne moom la jàngu bi santaane te bañ ko booleeg lu mel ni théâtre lu ñuy def ni ngir def ko noonu rek déedéet leneen la lu ko ci li ko tax a jóg mooy fexe ba
lépp lu ñuy def ci mees mën a doon benn ñu mën ci ànd te duñu bàyyeeti kenn muy jànge mees wala paroisse buy jànge mees nu mu ko neexe ñan ñoo tax téere bi jóg ñi ko tax a jóg be mbindandee ne ten lii baax na ngeen xam ko téere bi gaa bind nañ ko ngir ñiy jàng mees ñiy jiite mees ñi xamul mees ndaxte ñi ñuy déglu duñu ay julitu catholique kese boo déggee mees mooy ñaan wi gën a rëy ñaan wi sut ci ñaanu diine catholique yi nañu xam ne itam boo fekkente ne julli mooy prier mën nañoo wax ne mooy julli gi ëpp solo ci diine catholique donc ñiy jiite julli googu mees googu bokk nañu ci ñi tax téere bi jóg waaye yemul foofu ñi leen di jàppale bu ñu dee jiite mees xam ngeen ne enfant de chœur yaa ngi fi lecteur yaa ngi fi sacristain bi ñooñu ñëpp bokk nañu ci ñi tax téere bi jóg ñetteelu pàcc ci ñi tax téere bi jóg ñooy mbooloo mi askan wi mbooloo yàlla mi njobootu yàlla gi ñuy wax les fidèles laïcs muy man muy yow mi may déglu nekk fidèle laïque bokk nga ci ñi tax téere bi jóg ñaata xaaj ñoo nekk ci téere bi juróom benn 6 ñaata xaaj ak xaajage bet folen ñu topp xaaj yooyu ngeen gis xaaj bu nekk la nekk ci biir xaaj bu jëkk bi mooy waajtaayu mees bi lu dale ci bañu koy waajal ca bon ci réunion pour mees bi nan lay demee nañu koy waajale ca sacristie ba c'est la mais waajtaay boobu dafa am ñaari pàcc yu nekk ci biir ñaari pàcc waaw ndaxte li nga xamante ne waruñu ko fàtte mooy waajtaayu xel ak waajtaayu xol yi nga xamante ne war nañ ko jiital bu ñu naree jàng mees doo tëba tëb rek ñëw ni jóge sacristie dem jàng sa mees déedéet fokk nga teewlu fokk nga def méditation fokk nga ne cal tekkate kaaral pour sa xel yépp nga mën koo jëmale nga mën koo jubal ci sunu borom mi nga xamante ne moom nga bëgg a jaam mais waajtaay woowu yemul foofu am na ci pàcc boo xamante ne mbiru lu ñuy laal la wala lu ñuy defar lu ñuy yóbbu fii yóbbu ko faa donc matériel bi ñuy jànge mees bi ci volet bi ci xaaj bi lañ leen boole ndaxte lépp loo xamante ne soxla lañ ko ci biir mees boobu ci phase préparatoire boobu lañ koy waajal lii nag war nañ ko sama bu baax a baax bu ko defee am na lu may gis ci ay paroisse duma toog fii di leen tudd waaye ñu dëkk ca paroisse boobu bi duñ seetloo vidéo bi dinañ xam ne ci lañu bokk gis naa foo xamante ne du benn yoon du ñaari yoon saa ñuy jàng mees am nañuy baagante diggante l'autel bi maanaam fi ñuy jàng mees ak sacristie bi ndaxte dafa am lu ñu fàtte woon dafa am lu ñu indiwul woon lii nag ca dëgg-dëgg rafetul phase préparatoire boobu buñ ko samee bu baax a baax normalement war nañoo jàng mees bi mu bëgg ba mu jeex te dootuñu dem di wuute ay téere wala ay kalis wala xawma lan ca sacristie ba loolu mooy xaaj bu njëkk bi ñaareelu xaaj bi mooy li ñu naale rite d'ouverture gis ngeen lu dale ci procession bi dox googu nga xamante ne kiy jàng mees bi ki koy jiite waaw ki koy jiite le président de l'assemblée dox googu ñuy dox ànd ñëw ba fi ñuy jàng mees bi ba fa ki nga xamante ne moo jiite mees bi fi muy defee fi muy jëkk a wax ne nan leen ñaan c'est l'oraison initiale foofu lii yëpp
phase d'ouverture bi la lii nag aussi am na solo lool ndaxte ñi bokk ci procession bi war nañoo jàng war nañoo xam seen liggéey dañuy jàppale mbooloo jullit yi ngir ñu mën a jaamu suñu borom bu baax a baax kon nag procession boobu ngir yàlla nañu moytu lépp loo xamante ne day yóbbu xelu nit ñi ci leneen lu bokkul ak mees bi seen col seen doxin loolu yépp lu am solo la fii formation la laajte ngir ku nar a bokk ci procession bi nga jàng nan la ñuy defee procession bi ak nan nga war a mel ci biir procession bi ñetteelu xaaj wi mooy li ñu na këlu baatu yàlla ndabu baatu yàlla ni ñuy jànge ak li ñuy jànge ci baatu sunu borom te di ko tibbe ci téere bu sell boobu ñuy wax biibal bu sell bi fii moom fi ñu koy jànge ak lañu fay jàng yépp am solo ak ña koy jàng fi ñu koy jànge muy moom la ñuy wax ambon war nañu ma góorgóorlu ba mu doon loo xamante ne lu rafet la lu sell la te dina mën a yóbbu xelu nit ñi ci jaamu sunu borom ma wax fii loo xamante ne gis naa ko te mu neex ma lool mu ngi nekk ci église u Caajaay église Caajaay dama fa dem gis ci fi ñuy jànge lecture yi maanaam njàngaat yi benn artiste bu mag bu sant Kama waa Caajaay la kooku moom dafa xalaat gannaaw ba mu xamee baatu yàlla ne ñam la mu dal di liggéey benn ambon fi nga xamante ne foofu la ñuy teg téere bi buñ ko dee jàng dafa defar benn gën ak benn kuur yoo xamante ne boo ñëwee ak téere bi nga war a jàng waaw ci kaw gën googu nga koy teg lii lay karafetwaay geeke mosa ndaxte dafa ànd bu ñu day wax inculturation lii ci la bokk kon nag sunu borom yal na barkeel sunu artiste yi tàmbalee ko ci monsieur Kama mi nu liggéeyal ambon bu rafete ni ci Caajaay lecture yi ci seen bopp itam ñi leen di def war nañoo xam bu baax a baax li ñuy def li mu tekki war nañoo essayer répéter ba mu leer li ñuy wax bu nit ku ko dégg nga mën a xam ne lii lañu ci jàng léegi nag sunu njàngat yi ñu ngi li ci ëpp ñu ngi ko def ci araf yu bees taxul sax ñu beese noonu mais décret présidentiel mooy sàmm léegi ni ñuy bind ak ni ñuy jànge sunu baat yi kon nag nañu góorgóorlu ngir yàlla ci église catholique ñiy def ay lecture nañu def alphabétisation ba mën a jàng bu baax a baax sunu làkk yi sunu lecture yi njàngaat yi ci làkku réew lii aussi ngir sunu jaamu yàlla bi mën a aw yoon lii war nañ ko ci boole ñeenteelu xaaj wi l'action eucharistique maanaam li ñuy def ci l'eucharistie bu sell bi ci boppam lii mu ngi tàmbalee ci ni ñuy waaje li ñuy jéebale les offrandes ba ñuy dem ci messe bi communion bu jeexee ba ki jiite ne nan leen ñaan loolu moom mooy woote ñaan digge ñaan woote ñaanati ci jamono ju topp ci communion bu sell bi juróomeelu xaaj wi l'envoi final maanaam bu ki jàng mees bi ki ko jiite bu ne dem leen ci jàmm aller dans la paix du Christ lii moom nañu xam li mu tekki lii moo di dem leen ngeen dund fi ngeen dëkk li ngeen jàng fii ci mees bu sell bi na ngeen seede fa ngeen nekk ak ca la ngeen nekk ngeen seede fa mbaax ak yërmande gi yàlla wone ci mees bu sell bi donc c'est un envoi en mission ci nasaraan dañu nuy yónni
dem leen du ñibbi leen noonu rek waaye nag dem maa ngi leen di yónni ci kattanu sunu borom ngeen dund li ngeen gis te ngeen seede ko. juróom-benneelu xaaj wi un recueillement sacré maanaam bu ku jiite mees bi ne ñibbi leen ci jàmm dem leen ci jàmm ci yoon nit ki julit bi warula gaawantu dal di génn mbaa mu tàmbale di coow ci biir jàngu déedéet ku nekk war ngaa jël foofu as tuut ci sa jot nga ne tekk-tekkaaral def li nga xamante ne yenn mala yi dañ koy def bu ñu lekkee dara ba noppi dañuy dem ci benn kër toog fa di ko sàqamewaat di ko rabbu de noonu dañ koy rabataat waaw gis ngeen recueillement bi tekk-tekkaaral bi ak jëmale sunu xel ak sunu xol ci yàlla ci mees bi la bokk fii nag ci dëgg-dëgg gisuma fu bari fuñ koy def lu dul ci kër moine yi ci moñaal yi ak ñu demee noonu waaye ci sunu jàngu ordinaire yi yëpp mees bi bu ne labe bu ne ñibbi leen ci jàmm rek nga gis daldi ku nekk daldi daw kon nag nañ ko yebbe xel wax naa ñu yebbe xel téere bi ñi ko liggéey dem nañu ba limal nu ay ëtt yu ñu war a yebbe xel ci biir mees waaw lu jara yebbe xel kaa et na ëttal yiif wax de sa fay yii rekk a dayta war nañoo yebbe xel béréb bi nga xamante ne foofu la ñu jàng mees bi ëtt bu sell bi boo duggee ci jàngu li nga xamante ne moo wër l'hôtel bi jàngu bi yépp a sell de jàngu bi yépp moo sell waaye nag fi l'hôtel bi nekk mooy ëtt bu sell bi boo demeen ci kóllëre gu jëkk ga l'Ancien Testament c'est le Saint des Saints fii moom ci yoon du ku nekk rek mën faa egg déedéet ku fa nekk itam dafa am noo fa war a nekke ak noo war a doxale amul cambal amul mees amul coow kon waaye nag ndeysaan ñàkk xam léeg-léeg mu jur loo xamante ne day ñaaw mbaa mu lor moroom ka ko def lii moo tax sunu borom sax mettiwut dafa mettitlu ne suma mbooloo ngi jeex suma mbooloo ngi tas suma mbooloo ngi loru ngir ñàkk xam boo déggee ñàkk xam nag mooy xamadi mooy ñàkk xam eh bien boo demee ci téere bi sunu borom binduloo Osée ci surat juróom-benn Osée non surat 4 donc ñeenteel ba aaya juróom-benneel ba Osée 4:6 li ma leen wax mu nga fa sunu borom muy mettit lu sunu ñàkk xam gi kon nag nañu wuti xam-xam ngir yàlla donc foofu nañu góorgóorlu bu baax a baax sellal lépp lu fa nekk gis naa ci benn jàngu ndeysaan ñàkk xam rek ñu jàng mees bi ba noppi labbe bi comme amul feneen fu mu génnee yére yi mu jànge mees summi leen sol li nga xamante ne moom la indi moo ba muy ñëw ci mees bi fi ma koy def noonu nit ñu bari ñëw wër ko yéguma ba gis kenn ci xale yi enfant de cœur la woon sax de di tëgg l'hôtel bi ma ne cey yàlla man li lekka ñaaw waaye nag lii yëpp ci njàng la dinañu former mag ñi ak ndaw yi ñu xam ne lu am fula dañ koy fulaal ñu dikk nag ci ñaareelu ëtt bi ñu war a yebbe xel ñaareelu mbir mu ñu war a yebbe xel mooy li ñuy wone jamaano ji ñuy dund ci atum jàngu bi loolu moom mos naa cee def ay jàngat fii moom dama leen koy tenkal rek maanaam jàngu bi nan la jëlee atum jàngu bi
seddale ko ci ay bés en semaine su ngeen ko seetloo ci menum atum li ñu naan atum liturgique jàngu bi dafa fexe ba ñu dundaat li ñu naan l'histoire du salut ni yàlla ni mu nase ak ni mu doxale mucc gi nga xamante ne moom la ñu yéene looloo tax bu ñu dikkee dañuy jëkk fàttali ko xaar bi ko àddina daan xaar c'est le dimanche de l'Avent looloo tax itam ma waxati ko fii nouvel an maanaam ndoorte atu catholique nekkul 1er janvier déedéet nekkul 1er janvier ndoorte atum catholique mu ngi nekk le 1er dimanche de l'Avent maanaam dibéer bi jiitu ci jamono bi ñuy xaar suñu borom ren jii moom bon nee naa leen déjà le 1er janvier waaye na ngeen xool ci 1er dimanche de l'Avent ban dibéer lay fara war a nekk xam ngeen ne bu ñu defee Christ roi le 30 bu ñu defee Christ roi ma xool waaw buñ ci jógee dibéer ba ca tegu ca la ñuy def le 1er dimanche de l'Avent ok waaye ñu jóge foofu dugg ci jamono Noël te jamono ju nekk ak couleur ba mu àndal parce que xaar gi ñuy xaar loolu moom c'est la couleur violette couleur boobu dina dellusi ci jamono koor du jamono koor waxuma weeru koor la jamono koor et su ngeen xoolee table bi yëpp mbir mi noonu la demee waaw parce que bu ñu defee jamono Noël ak piis yu weex dañ ciy teg jamono ordinaire le temps ordinaire foofu moom ci la kiy jàng mees ñax mu tooy yére yi ñax mu tooy lañuy mooy seen couleur bi l'autel bi aussi linge tissu piis yiñ ciy teg vert lay doon nee naa leen jamono koor bu dikkee ñu jëlaat donc couleur violette bu ñu duggee ci semaine sainte bi foofu moom dangal gi mu àndal ak bundu xataal bi ñu bundu xataal suñu borom eh bien moo tax pour ñu fàttali ko ñu jël couleur bu xonq buñ ca jógee nag loolu moom semaine sainte de dimanche de Ramos à Pâques boo eggee Pâques nag ñu war a baneexu ci li Pâques tekki fête bi rëy fête bi ëpp xumbeen gu ëpp ci diine catholique te importance solo sama am moo tax ba dibéer bu jot ñu di ko fàttali ko dimanche de Pâques kooku moom couleur bu weex mooy couleuru baneex couleuru mbégte moom la ñuy jànge mees buñ ci jógee parce que loolu mu ngi nekk diggante Pâques ba ci Pentecôte ñu jóge ci dugaat ci temps ordinaire kooku en général 27 semaines lay doon boobu mu ngi tàmbalee ci boo jeexalee Pentecôte nara dem ba 34e dimanche du temps ordinaire muy ki feetu Christ roi maanaam Yesu Christa Yeshua Rabbana mooy buuru àdduna su set loolu la ñuy fàttaliku ci 34e dimanche léeg-léeg nag ndeysaan yàkkamti wala fàtte parce que fooguma mukk mu doon ñàkk a xam fekk na benn mees labbe bi ci waaraateen laaj mbooloo mi ñaata dibéer yaa comme ñaata ay bés ñoo am ci atum jàngu ci atum jàngu bi ndem kenn mënu ko kenn tontuwu ko man maa ngi ne pat bëgguma woon a wax waaye ñeneen yi kenn tontuwul labbe bi ne leen il y a 30 semaines wala 33 semaines ci atum jàngu bi ma dal di dar suma gémmiñ ndaxte lii moom fàtte la war a doon wala gaawantu ndaxte labbe yépp xam nañu ne at mi 52 semaines la kon nag bu ñu dee wax 33 wala 34 semaines
loolu moom semaine ordinaire yi jëmbul xelam foofu la tàggoon waaye jàppaleen ne atum lëm ak 52 semaines la comme l'année civile waaw lii moom baaxoon nañu xam ko nee naa leen def naa njàngat mu yaatu mu jëm ci atum jàngu bi ñiy jàng nasaraan bi nañ ma baal àq yàlla rek a dul juum fi ma bind l'année catholique am na ndoxum ndaxte am na araf bu dikkul maanaam atum jàngu bi maa ngi ci def njàngat mu yaatu ci chaîne YouTube bi ñuy naan Lumen Gentium TV vidéo bi ñuy naan l'année liturgique catholique wala atum jàngu bi origine chrétienne ko képp ku dem ci chaîne YouTube Lumen Gentium TV boo demee ci vidéo boobu di nga am yaataal gu mat sëkk ci lu jëm ci atum jàngu bi niñ ko organisé jeexalaguñu ak li ñu war a yebe xel lu war a yebe xel ñetteel bi mooy les gestes sacrés maanaam ni ñuy jëfandikoo sunu yaram ni muy ànde ni muy bokke ci jaamu gi ñuy jaamu yàlla yaa xam ndax dangay yëkkati say loxo yaa xam ndax dangay banque say loxo yaa xam ndax dangay taxaw wala dangay toog wala dangay sukk lii yëpp gis ngeen geste yi tubaab dina attitude lu am solo la loo ci gis dafa am lu mu tekki waaye lii moom baax na ñu jàngalaat ko nit ñi ñu xam lan moo tax ñuy taxaw ci évangile lan moo tax ñuy toog bu labe bi di waaraate loolu yëpp lu ci nekk am na lu mu tekki am na lu mu wund ñu def ko te ànd ci fii de moom dina profito naw ñoo xamante ne bokk ñook ñoom diine sax waaye nag lu baax fu mu mën a nekk waaye nanga ko xamme ko te naw ko gis naa ñoo xamante ne bu ñu dee def seen jaamu yàlla ñëppay sëggandoo ñëppay sukkandoo mbir mi rafet lool nag kon nag nun jullitu catholique yi am nañu sasu rëy de ndaxte sunu jaamu yàlla yi sunu julli yi di nga gis ñi taxaw ñi sëgg ñi toog loolu moom rafetul xam naa ne am na jàng yoo xamante ne ñiy jàng mees bi dañuy naa bu consécration dikkee ñëpp nañu lu mu gàtt-gàtt lu ñëpp sukk ku mënula sukk na nga toog toogaay bu rafet lii moom cosaan rek taxul mais dañoo bëgg a selal lépp lu ñuy def ñu dikk ci ñeenteelu mbir mu ñu war a yebbe xel mbind yu sell yi njàngaat yi ak ni ñuy jànge li nga xamante ne moom la ki jiite mees bi di wax nan leen ñaan xam ngeen nee naa leen mbind yu sell yi lu ñu war a sàmm la ci mees bi ndaxte mag bu la woowee te mees loolu la Yeesu Krista yàlla ci boppam moonu woo ne ñëw leen ci man mag bu la woowee boo demee dañ koy jëkk a diglu loolu la ñuy def ci mees de gannaaw ba ñu taxawee ci buntu kër gi ne ko dëgg-dëgg dugg sa kër de jomb na ma waaye nag baal ma àq rek loolu moom le rite pénitentiel dañuy jëkk a setlu waxuma seetlu de setlu balaa ñuy def lu sell ni mees bu sell bi après ñu teg ci déglu sunu borom ci biibal bu sell bi xam ngeen ne jàngu bi ndey ju seex la te am yërmande te am seetlu ak mën a jàngale dafa jël injil yi yëpp l'évangile yi seddale leen ci ñetti at année A année B année C lii yëpp su ngeen demee ci suma njàngaat ci atum jàng bi di ngeen ko fa fekk donc nañu góorgóorlu li ma bëgg a gën a wax fii ñiy def lecture yi ngir yàlla nañu góorgóorlu ba war nañoo baneexu ci li leen dal li ñuy def ndax dañuy abbal yàlla seen baat ak seen jëmm pour mbooloo mi mën a dégg baatu yàlla boobu baatu yàlla moom
lii moom mission bu rafet la kon nag lépp lu mën a gàllankoor dégg ak jot baatu yàlla gi nara jóge ci kiy jàng lecture njàngat mi nañu ko moytu lii moom kuy jàng mees bu dee góor na nga peñu sa bopp bi na set bu dee jigéen li ci gën day xam naa ne jàngu bi du def yenn yi du ko def obligation waaye nag boo même boo demee ci mbind yu sell yi am na fuñ ci wax ne nit ki jigéen ki bu dee jaamu yàlla na muuru li moom mu ngi ci biibal bu sell bi waxatuma nag ñiy jàng lecture bi nga def coiffure boo xamante ne boo taxawee di jàng mees kenn dootul déglu li ngay wax sa coiffure lañuy xool yaa xam ndax musóor la yaa xam ndax ay lett la wala perruque la lii moom nañ ko yebbe xel te yemul foofu parce que li may wax ni ci jigéen ñi la waaye góor ñi aussi nañu góorgóorlu ba bu ñu dee jàng mees bu ñu dee jàng lecture eh bien xelu nit ñi yem ci li ñuy dégg bañ a aw ci kiy jàng mees kiy jàng lecture bi ni mu mel ak li mu sol lii yëpp ndeysaan bon ku xamul tax na ba fi muy gën a métti bu ñu amee meesu sëy nit ñi li ñuy sol pour deme ko ca saal ba li ci ëpp mënu la dugg mees li gënoon mooy nit ñi ñu ngeeg seen saak nañu fexe ba li ñuy sol pour dem mees bu ñu gënee mees bu leen neexee mu ñu summi ko sol yére ya ñuy sol ca salle banquet ba waaye am na ñoo xamante bu ñu ñëwee mbagg yaa nga ci biti dënn baa nga ci biti ak lu kenn xamul gis naa fi benn labe boo xamante ne mën naa koo tudd sax parce que ñëpp ñu bari ci yéen xam nañ ko Père Enzo bu say amaan day taxaw ci buntu jàng bi am na noo xamante ne boo nimelee mu ne la doo dugg mbaa duma jàng mees bi waaw lu am fula lañ koy fulaal gis naa benn jàng fii Ndakaaru benn labe ba mu ko bëggee tëral taxaw ci nit ñi mer dem ba boole ko monseigneur ba monseigneur dikkee def la na wax na seen labe bi moo nekk ci dëgg dee leen di sol lu yiw balaa ngeen di ñëw di jaamu si sunu borom lii nag dëgg la liggéey bi yëpp ca kër ya la parce que ku sol di ñëw muy mag muy jigéen muy ndaw ci kër nga jóge kon nag ngir yàlla nañu góorgóorlu waaye nañu góorgóorlu ci loolu te yàlla tax ñetteelu mbir mu ñu war a yebbe xel ñetteelu mbir mu ñu war a yebbe xel waaw lii moom gis ngeen ko ñetteel bi ak ñeenteel bi wax naa leen lu ci jëm les objets sacrés les vêtements d'apparat jumtukaay yi ñuy jànge mees muy kalis muy ciboire muy morceau-pis yooyu nga xamante ne labbe bi def leen di teg ci l'hôtel bi bu dee jàng mees corps lu ñuy wax corporal ak yooyu yëpp war nañoo wala waxaat nit ñi diisaay gi nekk ci anam yooyu ndaxte gis ngeen lu corporal ma wax leen rek corporal moom mu ngi misaal yére boobu nga xamante ne moom lañu sànge woon sunu borom Yeesu Krista waay bi yére bi piis ku ko tëralul looy tëralati ñàkk xam nag tax na ba léeg-léeg nga gis koo xamante ne day jëlee kalis wala ciboire ca sacristie ba di ko yóbbu ca l'hôtel ba fi ñu jàng mes boo gisee ni ma koy jàpp rek nga xam ne kii xamul li mu yor waaye nañu sellal li ñu am waaye lu sell dañ koy sellal yére yi nga xamante ne ñoom la ñuy jàng mes même yére enfant de cœur yi
waay du caaxaan. waxatuma la nag yére yi labbe bi wala monseigneur bi di sol bu dee jàng mees. jàpp leen dama leen koy fàttali, labbe bu solo di jàng mees lépp lu muy def ci turu Krista bi la koy def. Krista bi moo koy def. man de labbe bi laay gis ak samay bët, waaye Krista bi moo taxaw di def li labbe bi di def. kon nag yére yi mu sol du yére caaxaan. te fii nañ ko waxati mu leer, léeg-léeg mees bi xumba be ñépp di fecc, ki jàng mees bi di fecc. lii moom pecc mi ci boppam dulu ay sax, waaye fecc ak peccit dañoo am. fecc ak feccukaay dañoo am. ma fàttali leen ne sunu maam Dawda ba mu bëggee woon sunu borom ne kontaan na ci moom ci li nga xamante ne mooy yéble yi nekkoon ci arkamu sell moomu, eh bien dafa feccal yàlla. waaye nag déjà ñi xam bibal bu sell bi xam nañu ne ñëpp kontaan nañ ci woon. kenn ci ay soxnaam def ko woo ci ruq ne ko li nga def ñaaw na, kilifa du def li nga def nii. waaw foofu laa ci yem, ndaxte am na feneen fa ma def lu njàngat wu ci jëm. mais boo xoolee sax sunu cosaan, mag bu daan fecc am na nu muy fecc mag ak feccu xale duñu benn. fecc mag day yiw, waaye di tëb di dal, dëgg-dëgg mag daawu ko woon def, kilifa daawu ko woon def, waxatuma nag nga sol yére yi nga jàng mees bi. kon nag nañu xoolaat mbir mi, li ma wax ni ci fecc yi ak ni ñu mën a duggale sunu cosaan ci jaamu yàlla gi dina tax ma dellu si ci benn mbir bu ma soxal lool. bu ñu demee ba desul dara, ndax dañuy indi li ñuy jéebal ci l'autel bi, ci sacrifice bi, ci sarax si. tàmm nañu léegi jël ay xale ay mag sax solal leen ay yére cosaan, ñu yore li nga xamante ne mooy li nit ñi di béy, li ñuy dunde, ñu indi ko ci l'autel bi pour won suñu borom ne li ñu am ak li ñu doon, loolu lañu lay jéebal, loolu lañu lay jaamoo. waaye nag ñàkk xam gi li mu jur fi ñaaw na, ñu waxati ko. nga jël ay jigéen, yàlla xam ay xale lañu wala ay mag, nga teg ay fer ci seen sër, seen kaw seen ci seen ndigg. xam ngeen ne lii wuute na ak jël ay fer gàllu ko, jël ay fer teg ko ci say mbagg wala ci sa loos. li ma mujjee wax ni bañ kay def, jigéen bu daan sëy wala xale bu góor bu dugaan lel ba génn, dañu doon jël ay fer, du woon fer yépp sax de, ay peme moom lañ ko doon tegal ci mbagg mi. bu dee côté gauche la duggee, mu wàcce ci côté droite. loolu moom daan wone ne nit ku bees la, jóge na ci mbirum ndaw dikk ci mbirum kilifa ak mbirum borom kër wala jigéen juy sëy. waaye fer ci ndigg, bu dee ci séréer sin li ma xam de, loolu moom leneen la, moom la ñuy wax jaljali. jigéen juy sëy jëkkëram dong moo sañoon a gis ay feram. waaw, ñeneen ñi dégg rek lañ ci amoon. waaw, ndéem lee la tekki fale ci sunu cosaan, lii la doon jëriñ ci sunu cosaan, ñàkk xam tax ñu jël ay jigéen
solal leen ay jaljali ñuy fecc di fekki l'hôtel ba fa labbe yi nekk di jàng mees na jeex. ñu dikk ci juróom-benneelu mbir ñu war a yebbi xel woy yi ak musique bi bu ñu dee jàng mees. xam ngeen ne woy ak woyantu dafa am, même boo demee ci biibal bu sell bi am na pàcc goo xamante ne ay woy kese ñoo ca nekk. Ce sont les psaumes yi dañ leen daan woy, waaye nag ay xaayaan la de xaayaan ko dëgg séeréer, ndaxte li ñuy junj boo déggulee làkk wi, boo xamalee cosaan li, boo xamalee li muy wax fan la jóge, waaw kon li mu saf dina manqué ci yow. donc sunu woy surtout bu dee dañoo jël làkku réew mi nar cee def ay woy, nañu góorgóorlu bu baax a baax ci baat yi niñ leen di utiliser, ni ñuy jëfandikoo baat yi ak li ñuy def musique mu ànd ak moom. gis naa ne lii pour mu mën a baax dafa am ñetti xam-xam wala ñetti mën-mën yu war a teew. xam bu baax a baax làkk wi, bu dee séeréer, bu dee joolaa, bu dee pulaar, bu dee mankaañ wala mandeng, nga xam bu baax a baax làkk wi ngay jëfandikoo pour fent woyu jàngu, war nga maîtriser, nga xam làkk wi bu baax a baax. boo ko defulee di nga jël baat dugal ko foo xamante ne du place am, te weesu na loolu. xam làkk wi dem na ba ci nga mën a ràññaatle benn baat wala ñaari baat yu niroo, te li leen wutale rek mooy seen guddaay. xam ngeen ne xol ak xool duñu benn. kon nag boo dee bind, te loolu moom décret présidentiel bi wone na ko, war nga bind fi ñi koy jàng ak ñi koy dégg war nañu mën a ràññaatle diggante xol ak xool. donc xam-xam bi foofu la war a jekke, xam làkk wi ngay wax, xamal làkk wi ngay jëfandikoo pour fente woy. ñaareel ba, war nga xam musique bu baax a baax, ndaxte boo ko defulee di nga jël baat fu mu war a gàtt nga guddal ko, fa mu war a gudde nga gàttal ko. xam nga boo jàngee musique di nga xam ne note bi ñuy wax la blanche, benn exemple rek laa leen di jox. la blanche foo ko teg day jël baat ba xëcc ko. lii moo tax fi nit ñi binde suma xol a ngi ci yow, du li ñuy woy de, suma xool a ngi ci yow la ñuy jàng, moom la ñuy woy. suma xool a ngi ci yow, suma xel ci yow la ne. ey yàlla suma borom, ñàkk xam moo metti. waaw, xam làkk wi, xam musique bu baax a baax, fexe bi ñu mën a ànd. nee nañu nag ndaxum ganaar wax sa soxla xëy na ci. ñeenti at a ngi nii maa ngi fexe ba dajale ay nit ci juróom-ñaari diocèse Sénégal yi, defal leen li ñuy naa formation de formateur, maanaam jàngal ay jàngalekat pour ñooñu bu ñu demee ci seen diocèse yi liñ leen jot a jàngal ñu mën koo wasaare foofu. ba ma defee proposition bi, ba ma leen wone li nga xamante ne moom la ñu war a duggal ci koppar, ñu ne ma boobu xaalis amuñu ko. lekketub nen nag lu jàpp béy. raax ci dolli, ba ñu xoolee li nga xamante ne moom lañ leen laajoon, boo ko seddalee ci jàngu yi nekk Sénégal lu tuuti lay doon. jàngu bu nekk bu joxee as tuut, ñu former ay formateur,
ñooñu bu ñu dem ci paroisse yi kon nag lii moom dëgg-dëgg jaadu na waaye nag ku xamul chant et musique sacrée nee naa leen làkk wi nee naa leen musique ci boppam waaye nag ñi fent ay woyu jàngu war nañoo xam biibal bi bu baax a baax ndaxte woyu jàngu boo gis mën na jóge ci biibal bi wala mu delloo suñu xel ci biibal bu sell bi le rapport entre sainte écriture et chant liturgique waaye nag boo xamulee dara ci biibal woyu mën na neex ci nopp rek waaye nag ban njëriñ lay am ci suñu ngëm ma ne nag ndeem lii pour nga gis kenn nit ku dajale ñetti xam-xam yooyu ak ñetti mën-mën yooyu ndem lii jafe na waaye kon ki xam lii kee xamle nañu toog diisoo nañu yéggoo bu ko defee liggéey bi li ciy génn dina rafet lu mujj ci li ñuy war a yebbe xel l'ornementation sacrée fi ñuy jàng mees bi niñ ko defare niñ ko lale niñ ko jumtukaay yiñ ci def yépp pour rafetal ko yàlla xam ay fleur la yàlla xam ay sër lañu def ci suuf yàlla xam ay dessin la lii yépp lu am solo la loo xamul nag xamoo ko ngir yàlla ngiy ñuy toppatoo sunu jàngo yi balaa ñuy jàng mees nañu jàng ni ñuy defee ornement sacré waaw nañ ko jàng ndaxte lii ku ko jàngul mënoo ko ñi jéema dox ay jéego wéyal waxtaan wi dugg ci vade-mecum bi fan la jóge wala fan lañu sukkandiku pour bind ko lan moo ko tax a dagan téere bi ci boppam am na yu mu ci lim am na lu ñuy naa constitution liturgique constitution sur la liturgie du concile Vatican II Sacrosanctum Concilium ñi bind téere bi wàccuñu bàyyiwuñu li ñu wax ci téere boobu ñaareel ba mooy le missel romain boo ca demee ëtt yi jiitu fi ñuy wone lan mooy missel romain ak niñ koy jëfandikoo loolu aussi amoolan na ak njëriñ lool ñi liggéey vade-mecum ñetteel bi di le lectionnaire romain boo dee jàng mees am na téere bu mag boo xamante ne lecture yi njàngaat yi foofu la ñu nekk am na ci boo xamante ne Rome la jóge téere boobu aussi li nekk ci missel bi mu nga ca boo demee ci fi ñu ko présenté ni ñu wone li nekk ci biir ak niñ ko jëfandikoo li ñi liggéey vade-mecum eh bien bokk na ci fi ñu sukkandiku pour génn téere bi ñu dikk ci sunu pape François am na bataaxel bu mu bind jëmale ko ci mbirum liturgie jaamu yàlla téere boobu aussi bu am solo la te ñi liggéey vade-mecum bi dañ ci bokk na ci fu ñu sukkandiku pour génn téere bi bi ñu defee loolu yépp dal nañu def benn artu waaw ameeg nax nee nañu fàttali nañu ne
amul kenn nit du labe wala keneen ku mën a jóg rek sukkandiku ci coobare boppam ba di dolli wala muy génne wala muy soppi dara lu jëm ci liturgie lii moom mu ngi nekk ci Sacrosanctum Concilium numéro 22 waaw amul kenn du sax labbe ku mën a jóg a jóg sukkandiku topp coobare boppam ne day dolli dara ci mees wala mu ci muy yokk dara ci mees wala mu ci rocci dara wala mu ci soppi ak lu mu mën a doon waaw lii moom Concile Vatican II wax na ko bu yàgg li Concile Vatican II wax foofu ma dikkaat ci rek ci gën kaa leeral gis ngeen toog di régler affaire mees affaire liturgie dafa am ñu ko yelloo mooy pape bi ak kuréel yi liggéey ak moom monseigneur yi ak conférence épiscopale yi nga xamante ne ñoom dong ñoo am sañ-sañ ne mees bi nii lay demee mees bi nee lay demee ñoom kese labe yi sax bokkuñ ci waxatuma ku dul labe waaw conférence épiscopale mooy mbooloo monseigneur yi nekk ci benn réew wala ay réew yu jege ñante mën nañoo toog ne mbirum mees gannaaw ba ñu sukkandikoo ci li ma leen jëkkalimal yépp ñu ne ci leeral lii nii lañ koy defee ci suñu gox-goxaan sañ-sañ bi baax na aussi ngeen xam fan la jóge boo demee ci biibal bu sell bi sunu borom ci boppam moo jëkk a wax Pierre ci injiilu Màcc mu sell mi saar 11 aaya 19 ne lépp loo daganal ci àddina dinañ ko gisee ni lu dagan ci àjjana lépp loo xamante ne dañ ko aayal lépp loo xamante ne dañ ko aaye fii ci suuf dinañ ko jàppe ni lu ñu nanguwul ci nguuru suma baay yàlla suma baay yàlla suma baay sañ-sañ ji Yeesu Krista jox Pierre yemu ca ndaxte toog na ak apotar yi ñoom ñëpp ñeneen ñi ay saxaaba la ñuy wax li mu wax Pierre mu wax leen ko lii su ngeen demee ci Matthieu saar 13 aaya 13 li ngeen ko fa fekk li mu wax Pierre wax na ko apotar yi lii moo tax pape bi ak monseigneur yi am sañ-sañ mën a joxe ay dogal ci lu jëm ci diini bi waaye nag na seen xel daal duñu tëba tëb rek joxe ay ndigal parce que bu doon loola rek ay ndugal lay doon waaye lépp lu ñuy def dañuy sukkandiku ci li yàlla bëgg ak li ñu xam ci li mun a wax vademecum ci mbirum mees xam ngeen ne mees ñu ngi faral naa Eucharistie waaye lan mooy Eucharistie Eucharistie lu mu tekki ci wolof ak ci séeréer boo demee ci français bi Eucharistie mooy sacrifice parfait maanaam sarax bi mot sëkk ci wolof a cuurale etna tus manqué ete lan moo tax ñuy na mees mooy sarax bu mot sëkk moom laa leen bëgg woon
balaa ñoo tëj waxtaan bi ci suma gëstu dem naa ba gis diggante ba sunu borom sàkke àdduna bi Yeesu Krista di ñëw di joxe li ñuy wax mees tey maanaam Eucharistie la dernière scène gis naa nit ñi niñ doon jaamoo yàlla bu jëkk nit ñi lu ñuy gis ci jaww ji lañ doon faral di jaamu am na ñu doon jaamu naaj wi am na ñu doon jaamu weer wi am na ñu doon jaamu leneen loo xamante ni dañ koy gis te mu jommal leen ba sunu borom dikkee la mu jëkk a wax ñi mu tànn ndax mu aw ci ñoom wax ak banni aadama yi yépp def leen naa jëkk a wax ne li ngeen di gis nii di ci waaru loolu yépp maa ko sàkk kon nag loolu du luñ war a jaamu moo tax ma bindal leen fii ci numéro 1 bi ñi doon jaamu naaj wi ñu jóge ca dembe lu dul jaamu li ñu gis ci kaw asamaan ñu jël dara def ko muy màndargaal ñu fi nekkoon wala lu fi nekkoon te nekkatu fi jël kuur wala nga jël gënn wala nga jël leneen samp ko fi nga koy samp pour mu nekkal fa say maam ñi tekki woon dara ci àddina boo soxlaa dara nga ñëw ci ñoom foofu ci kuur yooyu nga def fa meew ak caakri ne sunu borom ci ndimbali sunu maam yi nekk fii wala sunu maam yi nga xamante ni lii moom la ñoo ko représenté maa ngi lay ñaan nangam kon xam ngeen ne bu dee ci séréer du caageen xërëm yi lañ doon jaamu ay intercesseur lañu woon dañuy doon awe ci ñoom wax leen yebal leen ndax ñu mën noo ñaanal ci yàlla mu may nu lii wala mu may na laa lañ ko doon defee li ci ëppoon dañ doon dama nañu bay xame ñaari xosu sarax mbattu mu weex ak mbattu mu xonq boo déggee mbattu mu weex mooy lu ñu defee ak dugub wala basi bépp xosu dugub ak meew loolu moom c'est un sacrifice blanc léeg-léeg aussi daan na am sacrifice mbattu bu xonq maanaam boo reyee mala jël deret ji tuur ko tuuru sacrifice am nañu ci biibal bu sell bi lu wone lu mel noonu sunu maam ci ngëm muy Ibrahima ba mu demee ba gis ne ay dëkkandoom ngir ñu won seeni xërëm seeni yàlla bopp ne gëm nañ ko dañ doon jël seeni doom di ko rendi di ko def sarax Abraham nag ci ngëmam ne ñii duñ ma gën a gore sunu borom won ko ne ngëm gi nga am ci man yaakaar gi nga am ci man boo demee ba sax bëgg a rey sa doom ngir won ma ko ma ne la déet ci li ñu jàng ci biibal bu sell bi foofu la ko joxe xar mu remplacer doomam Isaac waaw bañ koy def beneen doom ja nekkatul woon ca kër ga bañ koy def Abraham sunu maam li ko ëppaloon njëriñ ak solo moom la waroon a def pour wone ngëmam gu sës ci sunu borom te loolu moom taaw bi la woon su ngeen demee ci Lumen Gentium TV am na njàngat bu yaatu bu ma ci def kan la sunu maam Ibrahima fas yéene woon a sarax yàlla donc sacrifice
rouge ñoo nekk ni Abraham di ko mandargaal sunu borom Yesu Krista bi mu dikkee lan la def dafa jël ñaari xosu sarax yooyu mbattu mu xonq ak mbattu mu weex mu def ko ci benn sarax ndaxte mburu mi mu ngi mel ni sunu dugub ji deret ji nag fii moom jëlul xar yenti dafa jël loo xamante ne dafa def lu tax mu doon deretam moom ci boppam kon nag bu ñu nee sacrifice su mees sacrifice sarax su mot sëkk la lii moom benn la ci li ko tax dafa dajale lépp loo xamante ne yeneen sarax yi ñoom lañ doon lambaatu sunu borom Yesu Krista ñëw teg ci baaraam waaye yemul foofu lañu doon saraxe lii di dugub lii di blé lii di deretu mala loolu moom lu ko ëpp solo foofu mooy Yesu Krista ci boppam moo joxe boppam sarax ngir musal kon nag li ñuy saraxe fii la ëpp doole kiy saraxe fii la ëpp doole béréb bi ñuy saraxe fii la ëpp doole yaa jëfati sunu borom li ma leen wax ni su ngeen demee ci mbind yu sell yi injilu Macë saar 26 aaya 26 ba ci 28 di ngeen ko fa fekk ma profito fu waxaat leen fàttali leen fa Yesu Krista waxane lii mooy deret ji ñu tuur ngir mucc waa àddina tuur googu tuuru sacrifice la texte bi moom la wone xam ngeen ne tuur bu dee ci wolof mën na tekki ñaari mbir ndox moo soxlaatul xottu gerte yoo soxlaatul danga leen di tuur waaye xar mi nga rey der jëlet di ko tuur xam ngeen ne tuur boobu ak tuur bare duñu benn parce que bii tuur sacrifice la sarax la tuur bi ñu tuur bi ñu tuur deretu Yesu Krista du caa gën ñuy tuur lu amatul njëriñ tuuru sarax la bu dee ci wolof baat bi benn la waaye bu dee ci séeréer sin ñaari baat la looy tuur ndaxte amatul njëriñ pax lañ koy wax ci sinu séeréer looy tuur ngir mu jural la njëriñ du baax de du baax o fo oyle juureena a ciwur kon nag nañu xoolaat traduction yi il est vrai que dëgg la séeréer boo demee fii ñu koy waxe fi nii boo demee fa la ñu koy waxe ne waaye nag nañu xool li gën a méngoo ak mbind yu sell yi lii baaxoon na ñu taxaw ci wax leen ko wonaat leen ko ngir mu leer ñépp ci mbirum jàngu bi ci mbirum mees bu ko defee ñépp mën a xam ndeysaan ñi yàlla mayul ñu jot a jàng nasaraan ñooñu le mën a jëfandikoo mën a jariñoo li nekk ci ñu xam li nekk ci téere Vademecum kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant ba beneen yoon yal na leen yàlla dolli barke amin